jërëngeen jëf mbokk yi ci ànd ak yéen luñu fasiyene faram fàcce li gën a fës ci bopp xibaar yi mujj yi le assalaamaaleykum. Youssouf Sabaly international sénégalais bi leen wax na ni daal tekk nay dàllam ci équipe nationale bi sénégal, maanaam jël na li nga xam mooy di retraite am ci équipe nationale bi sénégal bi leen. Lu ko waral dëgg-dëgg nag xamaguñ ko, waaye def na ko topp bu neexee borom bi indil leen ko ci li nga xamante ni bi mooy ci table jëlee. Ismaïla Sarr nee na tëj na ay portam, mooy ñi nga xam ne ñu ngi doon ñëw di ko jël si wala boog di ko bëgg si, bëgg ko yóbbu ci seen ay club. Wax na daal nee na moom tëj na ay portam, li mu bëgg daal mooy def foofee nga xam moo di ci Olympique bu Marseille ak gëlee fa li nga xamante ni bii mooy di ab saison wala boog ay yeneen saison yu ne ci kanamam. Moom mi nga xam mooy di Ismaïla Sarr, ndax jamono ji gis nañ daal connexion ak ki xam mooy Aubameyang tubaar fakkaal la dox na lool. Beneen match bi doon dox ci ngoon mooy match bi nga xamante ni mooy Dortmund ak PSV, loolu Ligue des Champions la woon ci ngoon, waaye nag Dortmund moo ci mujj am ndam ndax ñaari bal ci dara la ko daal di dóor. Kon PSV daal dinay toog, Dortmund jàll na ci li nga xam moo di quart de finale yi la. Ki nga xamante ni mooy di Jordan Sancho nekkan foofee ca Manchester United, ban ko fay xooxtal ak xooxtal ak indil ak ngingar la ko ngaayoo ba mu daal di soppi xarkanam dem foofu ci Dortmund. Ma nga fay gis boppam bu baax, ndax tey ji la kat dugal na ab bit wëlbatiku nekk loom di match. Beneen match bi ma nga woon amee ci Espagne, ndax ñi nga xam ñoo di Inter de Milan ñoom ñoo bàyyikoo foofee ca Italie dem fekki Espagne, maanaam ñii di Atletico Madrid. Waaye nak dafa mel ni amewul fa ndam, ndax ñi nga xam ñoo di Atletico dal leen a daal di dugal 2-1, maanaam match ba daal di jeexee 2-2, ndax ci àll ba ñii di Inter ñoo daal di mane woon. Loolee sax tax maanaam ñu daal dem ci li nga xam moo di prolongation yi, dem nañ ci 120 minutes kenn dugalaatul. Waaye nag biñ dee tulaatee nag dañoo daal di jeexal ni maanaam tir au but lañuy daal di dem. Tir au but boobee nag ban fa daal di demee fa la carte ga mujj leer a naañ, ndax li tax mu leer mooy ñi nga xamante ni ñoo daal di dóor dee ci am ñoo xam dañoo rate ci côté Inter. Ndax côté Inter boo xoolee ki di Lautaro Martinez ak Alexandre Sanchez dañoo daal di rate ak keneen, bu ko defee nag loolu boo ko boole ñetti bal yoo xam dañ ko daal di mandé. Ki nga xam moo di gardien bu Atletico Madrid bi ngand dëgg la, ndax ñetti bal yoo xamante yëpp da koo intercepté, boole ko nag ak li nga xamante ni bii mooy di maanaam 4 arrêt yum def ci biir match bi, benn bu ci nekk mën naa nekk bal de bi. Loolee nag tax na sax ñu daal di koy tabb li nga xamante ni bii moo di homme du match, moom mi nga xam moo di gardien bu Atletico Madrid bi. Kon Atletico daal dinay qualifié ci li nga xam moo di quart de finale, ànd ci ak moo jéego chemin bi nga xam tey gis nañ ko mooy xalangoo ko bi terni ko ci biir terrain bi mel ni ko ne ku ndaw. Loolee lépp nag li ko waral mooy maanaam pression bi nekkan ci bopp bi ak mu gone yi nga xam moom la jiite laj ji ga doon laj ci kanam kaay occasion yi doon jàppandiko bal balee. Loolee tax na daal maanaam mu doon xalangoo ci biir terrain bi ak ci kaw gason boobu. Ligue des Champions bi maanaam quart de finale yi nag xam nañ nan lay daal di demee ak ñan ñoo daal di qualifié, ndax Manchester City, Bayern, Paris Saint Germain, Real Madrid, Atletico ak Dortmund, Arsenal ak Barça ñii ñoo daal di qualifié ci li nga xam moo di quart de finale yooyu. Tirage bi nag ñu ngi koy daal di amal vendredi le 15 mars ci lañ koy daal di amal. Bu ko defee ñu xam kenn ku ci nekk ak kan lay daal di janoon. Kon lii moo fi rusoon ci ay xibaar gars yi ba ci kanam wala ba subaak jàmm ginnaaw ba àndeek bokkalu borom bi. Jaa ngeen ñu.